5M TV Sénégal. salaamaaleykum yéen ñu ñuy taamu ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci xibaar yi tukkee ci biir réew mi ñu daal di leen di dëgtal rek tey le 3 novembre yem ak procès bu Ousmane Sonko ci tribunal bu Ndakaaru ci ab tënk rek Ousmane Sonko tey ki suba daal dinay dem wuy ji ci kanamu doyen des juges Maham Diallo ci dossier biñ ko doon toppee diggam ak Adji Sarr waaye laata muy dem wuy ji rek. nit ñi amoon nañu njàqare lool ci di xaarandi lan mooy xew ci audition bi ndax li fi xewoon dina xewaat mu mel ni ko Ousmane Sonko xamle woon démb ci bi muy amal conférence de presse am boobu wala ab déclaration na mu ko waxee woon rek noonu la amee dina dem wuy ji ci kanamu juge bi incha allah këram lay fanaani moom Ousmane Sonko nag tey ci suba daal dinay génn këram ngir dem wuy ji juge bu Maham Diallo ci 12h ci suba. loolu nag nekkoon mbooloo mu takku mu ko daal di topp waaye itam ay takk der yoo xam ne rek ñoom ñoo daal di barricade këram cité kër góor gi yëpp nekkoon situation bu compliqué boo xam ne rek askan boo fa yeewoo sax amoon nañu tiitaange ak njàqare waaye amoon jafe-jafe ngir génn daal di dem dox yi seen ay soxla. ñu gis ne Ousmane Sonko ba muy dem juróomi oto ñoo ko daal di topp ci ab convoi boo xam ne rek dañoo daal di jiitlante ak takk der yi ñu mën caa daal di lim BIP GIGN police gendarmerie ba ci sapeur sax ñoom ñëpp àndoon nañu ak moom ñoo ko daal di yóbbu ba ca tribunal bu Ndakaaru waaye daal di koy jaarale ci corniche bi nga xam ne rek fala ba ñoon jaar ci jamono ji coow li di door ci février mars 2021 amoon nañ caa daal di cité le 3 mars 2021 ca ba Ousmane Sonko waree woon dem ca tribunal waroon dem rek ñu daal di koy déglu ci dossier bi juróon rek fukki nit ak ñeent ci ay doomu aadama jotoon ca ñàkk seen bakkan. ñu desandi ci audition bu Ousmane Sonko tey ci suba ñu gis ne rek ñi nga xam ne ñoom la bokkal coalition bi mu di leader yu coalition Yewwi Askan Wi daal dinañu koy taxawu bu baax a baax ku ci mel ni maire bu Dakar Barthélémy Dias nekk itam député ci bannière yu coalition Yewwi Askan Wi moom ci suba teel daal di jóge këram dem utali kër Ousmane Sonko ca cité kër góor gi waaye ñu gis ne am na woon ab jafe-jafe laata muy àgg rek ca Ousmane Sonko ba mujjee rek daal di jokkalante ay baat ak takk der yi ndax ba ñu ko jàppee Barthélémy Dias wax na leen ñetti dëggam la mu leen xamal moom moo di man maay seen chef kon xool leen bu baax a baax li ngeen di def laata ministère de l'intérieur di nekk seen chef man Barthélémy Dias maay seen chef ndax ma nekk maire bu Ndakaaru waaye itam nekk député ci assemblée nationale kon nit nag dafay xam boppam balaa ñu ko wax boppam ci noonu rek la ñu ko bàyyee mu daal di dem kër Ousmane Sonko Déthié Fall naka noonu Déthié Fall mu ngi woon ci ab tournée ca biti réew ci li muy wax rek kay bokk ji mu daal di samp ci diaspora bi mu daal di koy tàmbali nag waroon jeexal le 13 novembre gi ñu nekk waaye moom la mu jot a xamle moom moo di Ousmane Sonko du nekk mukk ci bés bu mel nii mu daal di ko fay bàyyi il faut mu ñëw ngir daal di koy taxaw waaye moom itam laata muy am accès rek fa Ousmane Sonko nekk xaw nañu ko daal di bëccee ba mu jokkalante ay kàddu ak takk der yi ñu daal di wax ba tey ci Ousmane Sonko tey ñu gis ne rek homme politique yu bëree bëri jóg nañ ngir di ko soutenir bokk na ci docteur Babacar Diop bu Thiès nekk ci coalition Yewwi Askan Wi la mu jot a xamle moom moo di Ousmane Sonko mbir mi ab complot politique la docteur Abdourahmane Diouf it lu ni mel la daal di xamle ne Macky Sall lu jig njaag moom mooy njaag ak gouvernement am yi yëpp ay complot la yoo xam ne dañu koy daal di teg ngir Macky Sall mën a daal di tegal ak ndëgg sërëx ab adversaire politique am mu daal di cay teg na rek li nga xam ne moom moo di Macky Sall na arrêté di manipuler justice ci lu jël wàllum fin politique lu ni mel nag tax na ñu ne ñoom du ñu bàyyi benn yoon tant que dossier bi rek classé wuñu ko sans suite Ousmane Sonko ñu mën koo bàyyi ndax moom mooy leader opposant bi gën a mag fii ci Sénégal. ñi amoon tey njàq rek ci tàngee ci réew mi di Sénégal bari woon lool bokk na ci yenn ci ay service Dakar Dem Dikk ñoom dañoo suspendre seen ay ligne ndax te bu coow amee rek dañuy gis ne dañu leen di ciblé ñu daal di dakkal seen
ay ligne tey taxoon passagers yi doon jël yenn lignes yi ci Dakar Dem Dikk amoon nañu ay jafe-jafe lool waaye itam yenn école privée yi nga jotoon nañoo tëj seen i école ngir dal di protéger seen ay élèves bu ñu sukkandikoo ci les échos. Coowal Ousmane Sonko Adji Sarr tey ca tribunal bu Ndakaaru feesoon na dell ak nit ginnaaw bu Ousmane Sonko wuyoo nag ba dal di génn ñu gis ne rek coow la yàlla mujjee na caa def ndox mu sedd guy comme na ko ñu bari yaakaare woon ci Ousmane Sonko bu demee dañu koy placer sous mandat de dépôt bàyyi nañu ko mu ñibbi ci jàmm ak salaam ci ñi ko ñu bari fooge woon tey yooyu yëpp dara amu ci ak calme ak sérénité rek la ñu daal di amale li nga xam ne moom moo di audition bi waaye ñu gis ne juróom benn ci ay garde rapproché yu Ousmane Sonko yoon daal dina leen di teg loxo li ko waral mu di coow li fi amoon ca Tiki te ñu ne woon garde rapproché yu Ousmane Sonko yi ñoo fa demoon daal di fay créer ab scandale affrontement bu bari daal di fay am ba ay nit jot ci am ay gaañu village ba nag ñenn ci ñi nga xam ne rek jotoon nañ ci ay yàbbi ba ci Fatou Dione ma fa nekk responsable politique APR ne dafay porter plainte Ousmane Sonko mujjee nañu ka daal di ama rek ba ñu mujjee daal di teg loxo garde rapproché yu Ousmane Sonko yooyu ca tribunal la ñu leen jëlee tey daal di leen di yóbbu ca Mbour ba jamono ji ñu ngi en garde à vue. ñu daal di addu wax ci leneen maître El Hadji Diouf mi nga xam ne rek tey moo daal di def buzz ba ca tribunal bu Ndakaaru ci ab jaabante bu métti boo xam ne amal na ko waaye itam mel ni ku nekk ci ab événement moom maître El Hadji Diouf vidéo mi foo tourné gis rek nit ñi di koy partager di koy commenter ñu jàppee ko ab comédien ci gestes yi nga xam ne rek moom lay amal mu daal di cay teg na rek lu weesu loolu dana amal ab conférence de presse ngir daal di janook taskati xibaar yi ci ay kàddu yoo xam ne rek war na koo daal di dénk askan wi. ñu jeexalee xibaar yi ak lu ñeel li la di rapport bi nga xam ne rek moom la ñu waroon daal di jébbal président Macky Sall rapport final concertation ci dundu gu cher gi ginnaaw bu ñu ko jébbalee président de la république Macky Sall ci ay conclusions yoo xam ne rek tiré nañu ko ci différents commissions yoo xam ne rek daal dinañu koy biral ay prix ci plusieurs services yoo xam ne rek dinañu daal di wàññeeku bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci l'observateur ndax lu yàggul dara rek président de la république amoon na fi am ndaje ak ay nit yu bare bari ngir xool ndaka la ñuy def ba daal di mën a wàññi dundu gu cher gi waaye itam lu bokk ci wàllum location gi nga xam ne rek bokkoon na point majeur bi nga xam ne nit ñi ñu ngi ci doon addu di ci wax logement boobu rek daal di nañu ci wax ci daal di koy wàññi ci ay catégorie de logement ak ay barème yu wute yoo xam ne rek dañu koy daal di plafonné ci catégorie 1 bi 150 000 francs catégorie 2 bi li ko dalee 150 000 ba 500 000 francs catégorie 3 bi 500 000 de plus mu nekk loo xam ne itam ak jubóodiku gis nañ ko ci seen biir seen digg ak bailleur yi waaye mu ñu jàpp ne rek yëf ya application bi par force la ba décret présidentiel bi danañ ko appliquer fileek le 1er janvier 2023 mbokku 5M TV Sénégal ñu doon am mbégte ngir doon ànd ak yéen ci bile jotaayu xibaar way leen di ànd ak ñun ci suñu ay programme abonné activer seeni cloche de notification ngir ñuy mën di ànd ak yéen saa su nekk ëllëg la ñuy àndaat ak yéen ci beneen jotaayu xibaar ak yeneen i ponk yu ñu war a waxtaane jàngeen jëf ñu fanaan jàmm. 5M TV Sénégal